wante dafa wara nek lo xamne jumtuway la buñuy défaré ndax lolou di motax diina ci djokki bu taxna damay wax ablaye maymi gëxna lu ne la ko wax dama ko ne yeen sax ku ci faral di xastaté boko fekk ñaari moy gëna sonu ki dul xastaté ki ci wax lu baax sax di wax lu rafet moy gëna am fier moy gëna nek nit ku tali ki nga xamne toujours foko gisé moy ngay xassal nit ak diko wax lu ko naxadi lolou yalla dafa fonk lolou dafa yalla motax dafa yalla dafa fonk doom adam dafa fonk doom adam lamiñ dafa nek lo xamne dafa am solo dafa am solo ci nit te lu ne mën na ci duggal nit kon nañu jëm waxant lu rafet diko defante wax nañ koy sam bu baax lepp lu nit kon buñu gisee ñi nga xamne ñew nañ fi ñan ñi nima ko wax won sank du sunu ay dom muy abdou aziz wala muy cheikh aliou ak ñi nga xamne moy wa lampe fal ak ñi fi ñew ñepp ci radio yi ak rts rawatina babacar diagne mi nga xamne yoneen nañu momi tamit equipe lolu yep ñi koy sante bu baax di leen ci sante bu baax waye nañ gëna nañ xamne ñom mission lañu yoré buñu leen kenn mëna duggal ci luñ xamul ñu xamne mission bobu mo tax diina jog te lolu tam ku ci nek ku ne xamna ne wax mom ñepp ko man ku ne xam nga am nga lo wax ku lo wax dara bu la nexé nga wax ko ndax kenn togatul kenn ku ne xam nga lo xam nañ wanti nak lolu dafa taxuta jog communication kon na ngeen ñi ngi leen sante ñoom itam ci téway bi ñi fi téw ñepp ñima ci tuddu ak ñima ci tuddu xeyna dama yoru liss waye ñu xamni ñoon ñepp sante nañ leen ndax lepp amna ci solo kon dal ci gattal ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla may leen jam may ko rew mi mepp ndax barab bo fa nekké la nga fay wara ñaan moy yalla def fa jam kon ñi ngi ñaan sante gouvernement italie bepp te fas na yene yi ba la ñoo dem dañu gisante autorité yi buñ mëne gisante kilifa diine yi fi nekk yépp ñu gisante leen xamna ñoom ñi tuddu diine lañu nit lañu ñoo xamne jamm moy dox ndax jamm mo tax diina jog seigne touba tam lolo doon dox kon ñoo ngi ñaanal ñepp di leen gëreum di leen ñaan yaalla def leen jamm na ngeen muñ rek te gor gorlu su ngeen ko defé rek lepp dana da ngeen ko am ndax lool rek moy doxinu aduna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xamni non la ko wajulam wu teddu wa dan defé cheikh mohamedou mostada ta xam ngeen ni at yu mujji ñu xam ngant li waye serigne mamour nangul ko ñop muy mbokk talibi li ñuy bare kéro ci touba brecha ñi amone yene jox ko loxo yop ñu ci ëpp wax deug yalla motal na seen yene gogou ñew ziar ko ñaanal ko saku ci mom ñaan itam ziar bi it bokk talibé def ko ak dal gu ma seuk kenn ku ci nekk feñal sa yene ba ni serigne bi di joggé ci bëlëb bi di dem fi nga xamni moy ca dal ba ko defé buñ joggé ci image yi nak daldi soob ak yeen ci ñaarelu DVD bi indil len ci goudi cheikh mohamed fadal mbake gi tammi bi day ñagasal suñu nek fi ñu sorel ko suñu communauté and nek ben bok li nga xamni bi sénégal la ñun ñoko mom ko buñ ko liggéeyul kenn duñ ko liggéeyal
et comme yalla serigne saliou bimu ne nañu motali ligueyam serigne mortala non la ko waxé dé kon li buñ ko gissé ngeen taxaw taxway bi ñun dañu da ngeen dañu dalal suñu xel ndax japp nañ na li ci suñu xol mom xam nañ ko bu baax xam nañ na du yag mukk ba adina jaxaso bañu jël mbir yi wala jara duggal ci suñu bul bop buñ ko def mukk ci adina damay wax sax ablaye mbay mi leg leg bu waxé né gayné du jur xar xam nga mom adior la té ñun ay ña nga dëkk foto leg leg genn wal gi ci dess nga njamur gi ci dess nga bawl te gëwelum ka jor borom xel la man nañu wax wax bo xamné sax man na am ñu duggal ci leneen ci biir te ñun bu xamni non lañ ko baaxo defé nak at mu nek di len indil besu cheikhul khadim bi nga xamni mom la serigne mahmoud bakki ibnu cheikh mohammed murtada cheikh mohammed murtada radiyallahu ta'ala anhu wa nafa'allahu bi barakatihi mom mi nga xamni mo ñaanal bes bi sunu borom and ci ak mom tuba bi nangu at mu nek fi ci tuba italy besu 8 juin xam ngeen ni seug bi and ko ñun ay at bimu fi joge taawam bu tedd bi am digël ci cheikh salihou mbake momin ñew di ko jité ci bi seug bi yexé nak mom mo nekk ni bala yag dañu dégglu ni ngeen di dégglo kurel mouloud bu touba brecha kurel mouloud bu touba milan ak ñewon tedd ci ka dal leen dékkal ñang mom soga and ak yeen nak ci li dess ci programme Thank you.
Yeah.